Assalamu alaikum. Man la madame Gassama Penda, nek maîtresse stage femme fi ci centre de santé bu Gaspar Kamara. Wergu yaramu yaay ak dom nek na lu jafé seytu rawati na ci jamono mbassmi di COVID-19. Donte febar bi mu ngi fi téréwul ñu ngi wéy di def suñu liggéey ci case de santé, ci poste de santé ak ci centre de santé yépp. Ngir fegu ci febar bi nañu samonté ak soli masque, raxas loxo yi, moytu di dajalo, lolu mën na indi nataang ci yaay ak dom. Ñu ngi ñaax ñepp rawati na jigéen ñu wërul ñi bu ñuy muccu ñu dem ci bërebu fajukaay bi leen gëna jégé ginnaw bu ñu muccé ñak xalé yi té seytu seen dundun def planning ak lépp lu soxal seen wërgu yaram ñun askan wi leen fi nekkal motax ñu ngi leen di talal loxo ngir seytu seen wërgu yaram ak bu seen doom jërëjëf